dégg nañ tëkkonte bi waaw maire yi nan Koungheul ak ndaw APR yi nee nañ jënd nañ seen percal pare nañ pour affronter Ousmane Sonko waaw mu doon loo xam ne du kàddu gu doy waar la wax li si jëm parce que ñu ngi ci suuf déggoon naa benn kéwél buy xam nga sax ci jàmm jotoo ko ci ay nangam Macky Sall kon ngalla nañu delloo suñu réew ci jàmm ndax mandatam jeex na kon nañu delloo ci réew mi ci jàmm mu jox ñu jox keneen ku xam ne moo ñu neex mu yoral ñu suñu réew ba keneen kooku muy matal keneen ñëwaat noonu lañ ko bëggee ñun nag ñu nekk ci réew mi nañu xeexal suñu bopp dégg nañ li ñu wax ci magistrat yi wax ci wàllu justice bi justice na indépendant ñu doxal dëgg waaye bu président bi jël maanaam justice bi maa leen nekk seen avocat nangam bu mu jël suñu justice di ko xeexee di ko utiliser parce que boo déggee réew bi yoon nekku fi moo tax ñuy jàpp ay nit def ak ay Karim Xurum Xax ak ñeneen parce que am ñoo nguur mu nekkoon seen taxaw seen jaareen